salaamaaleykum. waaleykum salaam Ousmane. Hadj Abdallah. maa ngi lay ziar bu baax. mbaa yaa ngi si jàmm. sant yàlla bu wér. waaw Hadj Abdallah man de dafa may question ñu la bëggoon poser rek. waaw. waaw damay dégg. opposant surtout opposant ñu si bëri naan Sonko mënatul am majorité parce que askan bi weddi nañ ko léegi nag ma bëggoon si am yow sa xalaat quoi. gis nga bu Sonko génnee. dinañ xam ne lépp dëgg la xam nga sénégalais yi dañoo namm Ousmane Sonko. ci bulletin. Macky Sall daf fay nekk ne Ousmane Sonko dootul nekkati candidat tant que moom mu ngi fi. mu invalider candidature am. 2022 mooy seen liste ba ci élection législative yi. léegi mu ñëwaat élection présidentielle yi ba pare ne ko doo bokk. xam nga kon ñaar yi Sonko waroon na bokk ci. léegi sénégalais yi Sonko joxoñ leen jomaay ne leen comme man damaa bëggoon a bokk. Macky ne du ma bokk xeex na ma. léegi man maay jomaay te jomaay mooy man wotal leen jomaay. xam nga bu doon jomaay kese ak jëmmam. xëy rek benn jour ne damay dem nekk candidat. kon ñoom Pape Djibril Fall sax ñoo koy raw. mais Sonko moo ko branché ci barke bi mu nekk président de la république. léegi sénégalais yi ñoo namm gis Ousmane Sonko ci bulletin. te bés bu Ousmane Sonko génnee rek nga xam ne lépp dëgg la xam nga comme du ma ko tëkkaleeg yónnantu nag. parce que boo waxee itam gars yi naan non dañoo teg Sonko foo xamante ni dafa rëy. du yónnantu du xut bu zaman du dara mais damay joxe exemple rek ci lu yàlla wax ci suratu anbiya wali suleymaana riixa aasifatun tajri bi amri ilal ardi lati barakna fiiha gis nga bu Suleymaan génnee rek ñëppay jóg ngelaw li sax day puus Suleymaan muy dem waaye dama leen di jox exemple rek gis nga bés bu Ousmane Sonko jógee di campagne dinañ xam ne lépp dëgg la xam nga man lan moo dalal sama xel. man dama def sama propre sondage comme sondage yi ma daan def avant élection présidentielle yi. bu Sonko nekkoon candidat mooy opinion bi quoi marché yi grand place yi mbedd mi. xoolal soi-disant opposant bu ndaw boobu cet opposant en miniature là tam dëkk si kër góor gi te muy sonko-sonkulu mais moom démb bi muy dem di sonko-sonkulu tribunal waxuma bërki démb mais moom dañ ko doon sonkoriser moom ci boppam. waa léegi man damaa def benn vidéo ci Y'en a marre bi ñu génnee naan ñoom dañoo marre man leen marre teel na 6 mois kenn du ci marre man leen on en a marre de Y'en a marre nous en avons marre de Y'en a marre mais gis nga vidéo bi dama ko dugal mu am ay vues yu bëri instant bi foog naa mu ngi toll ci 25000 vues mais ba léegi gisuma ci commentaire bu négatif te mu ngi ci ay 600 et quelques commentaires gisuma ci bu négatif. j'aime yi nag kenn xamul nu mu toll kër yi mënuma kaa sax compte jamono ju ma ko mujjee xool mu ngi tolloon ci 600 et quelques commentaires xam naa instant bi war na àgg 1000 wala lu ko ëpp. amul benn bu négatif. léegi dafaatal beneen sondage léegi ki nga xam ne day wax ci faveur Ousmane Sonko ak ki nga xam ne day saaga Ousmane Sonko kan la ñuy gën a seetaan site internet yi nga xam ne ñoom Sonko lañ àndal di maanaam di wax ci faveur Sonko ak ñi nga xam ne dañuy saaga Ousmane Sonko ñan ñoo ci ëpp bayre ak nit ñi nga xam ne dañoo contre Ousmane Sonko ak ñi bëgg Sonko ñan ñoo ëpp bayre ñan lañ gën a respecté Sénégal ñan lañ gën a bëgg ñi gën a bañ Ousmane Sonko Sénégal ñoo fa ëpp noonu ñoo fa gën a ñàkk xorom ñi gën a bëgg Ousmane Sonko ñoom la nit ñi gën a bëgg déjà loolu rek sondage la gis nga élection législative yi su ma ko mënoon a xëcc mu nekk gannaaw suba billaahi dama koy def Ousmane. mais d'ailleurs c'est une bonne chose que nit yi ne nañu bàyyi ay Bougane ñu génn campagne parce que alibi la doon tey bu nekkoon prison bu génnee day takkaat rajo yi ne li ma nekkoon prison alors que Diomaye ñëpp xam na ni bu nekkoon prison day gagné. au contraire score bi dina gën a sax ci bon pour ñoom xam nañ ko mais Bougane tey comme ñëpp xam na ni sénégalais joxuñu ko boobu mais xam na ni président man biñ ko bëggee téye man dama mer dama ne Bougane foog mu dem élection mais ñun waa Pastef ñun ñu ëpp si ñun ànduñ ci convocation bu ñu convoqué yu Bougane c'est que dañoo bëgg a wan nit ñi ne tamit séparation de pouvoir véritable séparation de pouvoir bu ñu yàgg a xeex dafa am léegi justice moo doon def liggéeyam élection yi waaj a ñëw tamit terewul nit bu defee lu mu war a def infraction bu ko justice waree daf koy procureur xamul ay programme élection wala moom du politicien
moom li mu war a def daf koy def ku fi def loo war a def buñ la suba la élection yi sax bu ñu la waree jàpp dañ lay jàpp mais ñun bu ñu amoon lu ñu gënal lillaahi kenn du ko convoqué waaye moom li ma jaaxal ci moom dafay ngandalu di glorifié wu di ngandalu chaque jour mais lan moo tax demul moom jiite benn coalition nekk tête de liste bi mais dégg naa ñoom seen liste bi moom 11e la fa 11e. waxuñu Saint-Louis lay dem xaw ma man dégg naa Saint-Louis de. Saint-Louis lan. dégg naa demeewul dem ci département de bés bu fa demee xam na lépp dëgg la. mais ñoom ay 2 députés lañ nar a am. liste nationale ba dégg naa fa la nekk 11e. te xam nga Anta Babacar Ngom jigéen la donc pour question parité déjà am na benn place. moom moo ci ëpp chance moom mooy nekk 2e moom. parce que moom moo fay leader bu jigéen. mais dama lay wan ne gis nga élection yi bu ñëwee di nga gis score boo masul gis yow. mais gars yi dañ naan 54% élection présidentielle. mais ëpp na ko ëpp na ko. dañoo sauver honneur rek. ak li ñu jot a sàcc ci nord bi. ak non votant yeeg. ak kii yeeg yooyu yëpp. mais gis nga élection législative yi man na la su ma ko mënoon a xëcc mu nekk gannaaw suba. man xam nga nan laa tuddee élection yi gis nga man suñu liste bi damaa bëgg ñu def ci comme slogan. wala ñu tuddee comme devise wala dara tuddee ko confirmation. avec un grand C confirmation. gis nga sénégalais yi ñoo namm Ousmane Sonko ci bulletin gis nga bés bu ñu tegee bulletin Ousmane Sonko ci bureau de vote dina jeex bañ dem uuti jiwaat ne ñëw leen indil leen ñu bulletin Ousmane Sonko jeex na. mais est-ce que xam nga ni am na ñuy véhiculer ay messages comme quoi que ba léegi il est pas éligible xaw ma la nag la. non loolu ay manipulation la ko éligible di nga voté ci élection présidentielle yi passé. Ousmane Sonko kenn génnewu ko woon ci liste bi Antoine Diome mu bon mi ak Ismaïla Madior Fall mu bon mi ñoom ñoo doon def ay pexe ne dañ koy génnee juge bi nekk Ziguinchor di Sabassy Faye lan la leen wax leen Ousmane Sonko il est éligible kenn mënu ko génnee juge Thion ñëw fatt fépp comme ni ko doon gars yi di waxee ñu bañ ne duñu appliquer décision justice bi kon kooku décision justice moo wax ne kooku nekkul génnul ci liste électorale mais Ismaïla Madior Fall saay-saay bu bon boobu ak Antoine Diome nga xam ne ay nitu safara lañ yàlla mu ngi xam bu seen safara jamono ji ñoom heure bii la yàlla di commencé xam bu seen safara parce que ku leen gën a yées ñoom ak Macky Sall amul ci àdduna bokk nañ si ñu gën a bon ci Sénégal bi Sénégal nekkee Sénégal ba léegi mais léegi bëggoon naa poser dernière question si Barthélémy Dias parce que Barthélémy Dias moom moo génn ne mënul perte na kii wam droit de vote am xaw ma lan mais léegi nan la mën a nekk ay tête de liste bay demaat alors que nee na pendant 5 ans moom moo ko waxoon na. mën na nekk piège mën na nekk ne comme ñoom parewuñ te xam nañ ne duñ am dara. non loolu moom moo ko waxoon léegi ñu ne moom moo defoon déclaration. waaw moom waxoon na ko bu yàgg mais lu tax ñu def ko tête de liste nii. waaw xam nga ñoom seen coalition bi tur bi rek. tur bi rek déjà baaxul tur bi turu mécontent la ak frustré. maanaam ñoom li leen boole nii mooy bañ Sonko moo leen boole. mais ñoom seen bopp. bëggante soo xoolee seen passé ñoom bëggante wuñ dañoo mas a bañante. mais li leen boolewaat mooy ànd bañ Sonko. noonu lañ ko waroon tuddee d'ailleurs. très bien ñoom noonu la ñu waroon tuddee affaire léegi sàmm sa kàddu boobu xam nga kan lañ ciy gaaruwaale Ousmane Sonko la ñuy gaaruwaale nee nañ yow naka ngay créer benn coalition ba pare di ko def. ak Diomaye ñu ne mooy Diomaye bi mu ne le 12 day am ñoom ak Diomaye waaw yaa ngi comprendre léegi nag ñoom lu tax ñu teg Barthélémy Dias mooy dañoo bëgg a def benn stratégie pour bu leen conseil constitutionnel invalidé wax ne Barthélémy Dias mënul nekk candidat comme ni Ousmane Sonko mënee woon a ñàkk nekk candidat te conseil constitutionnel mënoon a jàllale candidature mais bëggoon lu neex Macky Sall moo taxoon ñu éliminer Ousmane Sonko parce que loolu processus bu yàgg la woon léegi bu conseil constitutionnel invalidé rek ñu am lay nag voilà Sonko ak Diomaye ñoo ñu éliminer dañ ñoo ragal te fekk ñoom parewuñ mais pur nan lay bokkee ak ñoom coalition ba pare ëpp leen électorat ba pare Barthélémy Dias di nekk tête de liste mais xam nga loolu yéenewul maanaam man su ma sañoon conseil constitutionnel day valider candidature day valider seen liste bi ñu dem man na ñëpp bokk gis na ñuy ngandlu di jaay làmmeñ bu rëy ak ñuy saaga Ousmane Sonko ñëpp laa bëgg ñu bokk ku ci rayoon nit sax nañ la bàyyi nga éligible parce que yenn journalistes yi ñu ngi naan bii la ñuy xam kan mooy borom Dakar déjà confirmation laa la wax noonu lañ ko war a tuddee ñun suñu liste bi Pastef confirmation déjà Sonko musul wax ay borom Dakar Sonko Casamance la féete mais moom Dakar mais moo jox Barthélémy Dias Dakar moo ko jox Dakar mu trahir ko di moo tax journalistes yi wax ay bion la ñuy xam kuy borom Dakar kay ñëpp xam nañ ko Sonko la Sonko mooy borom Sénégal maanaam Sénégal Sonko la ñu bëgg yàlla dafa ubbi xolu Sénégalais yi dugal fa Ousmane Sonko
kenn mënu ci dara zalika fadlullah yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim innal fadla bi yadillah yuuti man yasha wallahu zul fadlil azim yàlla dafa bind nit ñi te yemalewu leen gëneel yàlla moo koy jox bu ko neex gis nga yonent yi yàlla daf leen a gënale moo tax yàlla mu ne tilkal rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd wala xadd faddalna ba'da nabiyina ala ba'd boo ñëwee ci ñun ñi nga xam ne ay nit lambda lañ ñi nga xam ne ay nit ñu simple lañ yàlla daf ñoo gënale yàlla daf ne unzur kayfa faddalna ba'dahum ala ba'd wala al axiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdila mu ne xoolal nit ñi nu ma leen gënalee ci àdduna seen daraja yi dañoo sutante bu ñu demee àllaaxira tamit seen daraja yi noonu lay sutante Ousmane Sonko yàlla moo ko yëkkati te kenn mënu ci dara bëgg rek si waaw nangu rek moo lay noppal waaw kon léegi mun nañ tëj ba beneen yoon la mooy sa dernier kàddu waaw dernier kàddu bi mooy na gars yi focus rek waajal le 17 bi incha allah man le 17 confirmation laa koy tuddee waaw loolu mooy slogan le 17 bi confirmation asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Hadj Abdallah